وجب حمد ربي العظيم على دماء المصطفى الكريم وجب حمد ربي العظيم على دماء المصطفى الكريم Serigne Mountakha Mbacké Khalife Général de Mourides ñëwoon tey jii ci altine ji seet si rakkam Serigne Mountakha Mbacké Mourtada ci liggéey bu rafet bi ñu doon amal fii ci Ndam mooy jumaa ju mag ji mu fi tabax ngir waajale ko ubbite gii ñu war a def le 2 avril yemoo ajjuma fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru Saabaan ci teewaayu jabootu Serigne Touba bi ak Cheikh si ñu ràññee ci Serigne Saliou Mbacké mu Cheikh Mouhamadou Mourtada Serigne Cheikh Mbacké mu Cheikh Mouhamadou Mourtada Serigne Abdoul Mouhaymin Mbacké mu Cheikh Mouhamadou Mourtada Serigne Djili Mbacké mu Cheikh Mouhamadou Mourtada ak Cheikh si ak taalibe ak soppe ak xarit هذا مقام لم يكن لخير بل فاز كل فائق بخير مقام فوق المقامات العلا صلى عليه من هداه وتلا مع خطوط الكفر والاوثان والشرك والنفاق والنسيان دام اتباعه ودام حقه فدام خيره ودام صفه أرسله رب الورى للخلق مبشرا ومنذرا بالحق لا تجد النساء وما مثل النبي المنتقى في الدلال أدخلت نفسي وجميع أهلي في جيب أفضل الورى ربي عليه صل أفضل السلام بها أفارق الغيوب الموبقات سخني إلى الإيمان والإسلام ثم إلى اللسان ذي الإدمان وجه إلي ما يوافق الصواب وتكفني بجاهه كل هدى له وللآل وللصحابة جدي صلاة تورث الإجابة له وللآل وللصحابة جدي صلاة تورث الإجابة. li muy njëkk a def nag mooy sant yàlla ci bis bu tedd bii bis bu màgg bii nga xam ne tey jii boo xam ne duñu ko fàtteeti mukk ndax kii fi dikk mu màgg ku màgg nag fu mu xas ba fu mu taxaw walla lu mu joxoñ rek loolee day wéy ci histoire ba faw duñu ko fàtteeti dikk gii mu fi dikk te yàggu fi di diir bu gàtt waaye di diir bu yaatu la ci ko xam moom ci boppam waxtoom ak lii mu def di loo xam ne bariwul lu mu koy def xam naa ko bu baax waaye bariwul ci rawatina nag ci jamono yii nga xam ne dafa xat lool ba daanaka dem fenn fu dul jumaa ji bariwul lu mu koy def loolu nag moom Serigne Mountakha mii nga xam ne njabootam la di rakkam loolu rëy na ci moom lool waaye rëy na ci ñi ko fekk yi ñëpp nag rëy na it ci bokk yi yëpp
ndax dafa tuutul woyofu loolu nag nekk na loo xam ne moom ci boppam da koy sant moom Cheikh Mouhamadou Mountakha ndax lii mu def bu yabaloon kenn ci njaboot gi mu dikk fii mu doy waaye jógal boppam ci jëmam ju tedd ji ak ci diggante naaj bu tàng wi ak waxtu wi ñëwal boppam fii loolu nekk na loo xam ne kenn mënu koo xiima kenn mënu koo wax li nga xam ne mooy dayoo ba tax na li ñuy mën a def rek mooy ñaanal ko yàlla moom nee na mi ngi koy ñaanal ndax kat doom dana ñaanal baayam mag dana ñaanal rakk dana ñaanal magam taalibi dina ñaanal sëriñam yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax dañ koy ñaanal bis bu ne ñu ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim te loolu ñaan la kon kenn koo xam ne ku ne war ngaa ñaanal ku ne rawatina koo xam ne da nga koo yéene nag yéene ko ci sa xol yéene ñaan koo xam ne da nga koo am yéene lool ci sa xol kon ñëpp a ngi koy ñaanal yàlla bàyyi ko fi yàggal ko fi lool ba mu yàgg fi lool ndax ñëpp xam nañ ne kat moom bu fi yàggee lu bari dana defaru adduna da kenn mënu koo defar neexuti defar waaye ku ne xam na ne jikkoom ju rafet ji meloom wii doxinam wii nga xam ne xëy na léegi la ko nit ñi xam waaye ñi ko xamoon bu yàgg jaxasoo nag moom lu tey xamuñ ci woon lu jikko ji mu yor rek la yoroon xanaa dafa dem ba tey jii rek ñu bari door koo xam mu door a yaatu waaye naka jekk jenn jikko ji la yoroon ñoom ñii seen waajur di Cheikh Mouhamadou Mountakha ma xam ci moom lu bari lool yàgg ak moom lool ànd ak moom fu bari fekkee jataayam yu bari ci jamono yoo xam ne jamono yu doy waar la woon gis naa moom ci boppam fonkoon na ñëpp waaye nag sëñ Mountakha mii day jiitu lu ci woon kenn mas na maa toog ci ab jataayam mu ne fekk ak lenn ci njaboot gaa ngi fi toog mu daal ne waaw Mountakha moom sëñ Bassirou moom i day ku mat a bàyyi xel la waaw sëñ Mountakha ci Mourtada ci boppam Mountakha am sëñ Bassirou moom i day ku mat a bàyyi xel la bëgg naa ngeen faral di ko nemmiku te xam ne day ku am solo ci aw doxinam sëñ bi ci boppam kenn nettaliwu moon maa ko fekke mu wax ko te boobu lenn ci njabootu mi ngi teew loolu nag ab junj la woon ñoom duñu waxantu li ñuy wax lu ñu daanaka moo egsi na wala fekk nañ mi ngi nii ñëw na ñooyam kepp la ma doon junj rek mooy lii te waaye kenn ku ne gis na ni muy doxee sëñ Mountakha nee na moom rek lañ def royukaay moom lañ def gannaaw seen waajur wii moom lañ def royukaay boo xam ne moom lañ fab teg ci seen kanam lépp lu mu digle ñu def lu mu tere ñu bàyyi te fas yéene nag di ko roy ci ay jikkoom ak i doxinam ak i meloom kon loolu la sëñ Mountakha waxoon li nekk ci xolam lépp nag xam naa ne mënu koo wax liñ ko war a waxal man mi ma ko sant aw ma kàddu yi aw ma baat yi yu ma ko mën a waxal li nekk ci moom lépp waaye jotaay bi dafa xat moo tax dañ koy gàttal rek kon mi ngi sant bokkam yii fi teew yëpp sëñ Saliou jiital ci sëñ Saliou mi bu ko tuddee rek ci kër sëñ Mourtada tudd na ñëpp bàyyiwul kenn sant itam ñi nga xam ne sëñ Mamor bi nga xam ne mooy kilifa kër gi di ko gërëm di ko sant moom mi nga xam ne mooy seen kilifa nee na mi ngi koy sant bu baax di ko gërëm te xam ne ñoom ñëpp lépp loo xam ne ñi ngi koy def rek sëriñ bi lañ koy defal te moom mooy ki nga xam ne moo fi nekk kon loolu lépp mi ngi sant bu baax di leen gërëm bu baax lii nag ñun ñi ko fekkee sax war na noo sant yàlla ndax kat lii lépp dafay soññe maanaam sëñ bi lii muy def lépp ab soññ li ci jub mooy kat soññe ak joxoñ lii laa bëgg lu mel nii moom a saf li mel nii moom a neex jàkka yi jumaa yi jàngukaay loolu lay waree de loolu la bëgg nit ñi xam ne moom mooy itteem mooy xalaatam ci loolu lay yëngu guddi ci lay yëngu bëccëg yënguwul ci leen ku ca nekkit ak foo mën a nekk na nga xam ne mi ngi lay bàyyi xel rawatina ñoom ñii nga xam ne mooy ñooy moom kon loolu itam nu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax kon daal ñun sant nañ bu baax man nag sama cantu bopp moom mii ci suba rek la ma woo waaye fekkoon na maa ngi ci yeneen man dama mënut a fay sëñ Mourtada ndax bi may ànd ak sëñ Mourtada yàgg na te lu bari fekk naa ko fi lu bari fekk naa ko fi
fii biñ koy sos yaakaar naa ne doyoon na waar sëñ Salim mii nga xam ne tey mooy directeur général bi xam na li xewoon fii ak li xew tey maa ngi koy wax ak moom sànq ma ne ko sëñ Mourtada liggéey na loo xam ne liggéey bi bis bu set nuy gis liggéey bi di feeñ ci ay wàll yu bare bare waa tey jii sëñ Mountakha ngi nii tey di sos ay jàngukaay bay sos ab université sëñ Mamour a nga ne noonu waaw sëñ Mourtada bu jiwutoon jiw yi mu ji fii kon tey jii nan lay demee kon tey adduna si lu nekk nii ak ñun murid yi ndax duñ am tuuma jun duñ mën a weddi mukk moo dindi tuuma jooju tuuma yi gars yi nanguwuñoo jàng tuuma yi nit ñi bëgguñoo xam-xam loolu moom sëñ Mourtada moo ko fi jëlee te mën naa ci seere man ndax maanaam man fekk naa fii moom li fi dox lépp fekk naa ko loolu itam maa ngi ciy sant bu baax di ci gërëm bu baax ndax xam naa ne saraf la waaye boo xam ne yàllaa ma ko defal man ci moom te xam naa ne du lu yomb kon loolu itam maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax di gërëm sëñ bi itam moom mi nga xam ne moo ma ci boole moom sëñ Mountakha sëñ Mountakha nag moom wax dëgg yàlla yaakaar naa ñu jaxasoo moom xam nañ ko man de ba ma ko xamee ba léegi ci tout tànk ba fii may wax ak yow li ma xam ci moom moo di bëgg xam-xam bëgg lu baax di ci yëngu guddi di ci yëngu ba jëkk ba fii nu bokk toog keneen xamul ci moom leneen bëgg lu baax te bëgg lu baax ko may lii de lii yombut de lii dikk ak sëñ Mountakha gii tey tax dikk toog fii saa awqaat aw daqaar yi mu am fii yombul de kon loolu nag am na lu muy junj loolu mooy rek ku nekk ci lu baax rek bis dana ñëw bis du ñàkk gaa yi dégg naa ñu di ko wax waaye lii ci bis la bu am solo boo xam ne duñu ko fàtteeti mukk yàlla na la jig lool te mu yàgg lool nag yàlla na la jig lool te mu yàgg lool ñu ngi sant bu baax di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw bisub ajuma bi incha allah dañoo fas yéene di ko daal di tàmbali ajuma jii di ñëw rek lañ ko daal di fas yéene tàmbali ko julli loolu nag ñu di ci woo ñëpp rawatina ñi dëkk fii ndax kat ajuma dafa doon loo xam ne dafa war ci ab jullit bépp boo xam ne sart ya daje na ci yow war nga koo def te ñàkk gi ko nit ñi daan ñàkk a def am na sabab yi moo doon lan mooy ñàkk bari jàkka yi dañoo bari wutoon ci dëkk bi toll na jamono yoo xam ne benn jàkkaa nekk ci dëkk bi muy jumaa ji booba jumaa ji ay kër yu néew ñoo fi ne wër ko kenn ku dem mën a jógee sa kër dem julli ji waaye tey dëkk bi màgg na ba egg foo xam ne ay quartier la fa dëkk bi yem tey yaakaar naa ne ay 10 kilomètres wala 11 kilomètres dana ko mat te loolu bu yokkoo tuuti sax day daal dem ba egg foo xam ne nit ki julli si jumaa dootu ko war kon tey jii noo ngi sant yàlla bu baax di sant si Saliou Mbacké ci moom mi nga xam ne décentralisation jàkk yi gannaaw yàlla ci moom la bàyyi ko ne ba mu ko defagut booba kenn ñëwewu ko def waaye loolu tey indi na fenn fu ne tey jàkka nga fa fenn fu ne ña ngi fay xutba fenn fu ne ña ngi fay waxtaan ci diine ci biir dëkk bi ci ak ci quartier yëpp loolu nekk na loo xam ne itam itte ju rëy la waaye nag ku ko defit yàlla fay la man bana lillahi masjidan walaw ka mafxasi qataatin bana allahu lahu baytan fil janna yonente alayhi salaatu wasalaam nee na ku tawaxal yàlla lu toll ni tàggam picc tuuti na lool waaye nee na dana la tabaxal njëndi kër ci àjjana kërug yàlla nag bokkut ak këru nit ñi kon sëriñ bi yàlla na ko yàlla defal na ko tey moom rek nga ci yéene kon nañuy julli si di fekk si waxtaan yi xam ne itam yéen ñi dëkk ci koñ bi ak ñi fi dëkkut kenn ku ci nekk rek jàkk ji yaa ko moom ndax jàkk ji annal masajida lillah yàlla rek ko moom woote wuñ fi leneen du dul yàlla kese kon nee na bu soobee yàlla ajuma ji di ñëw incha allahu taala danañu ko tàmbalee julli ajuma yàlla na ko fekk te tal ko te fekk ko ñun ñëpp waxtu juróom yi nag moom nee na tàmbali nañ ko ba noppi moom fi mu ne ñi ngi fi julli waxtu juróom waxtu bu ne ñi ngi fi bi sëñ bi ko sëñ bi jullee rek tàmbali ko na tey bi ko sëñ bi jullee rek daal day tàmbali kon yàlla na yàlla may tal ak wér ba nu man ko di ko saxal ba faw loolu la seen maam bëggoon de moom la bëggoon ci dëkk bi moom la ñaanoon mag mu baax nag daana wax ne sëñ Tuubaa de ñaan na ba noppi li mu ñaan yàlla nangu na ko yow la ngay wax mooy yàlla na ko yàlla naa bokk ci ñim nangoo ci ñoom ne moom li mu ñaan am na ba noppi wajaal buyuuti kullaha masajida
mu ngi nii kullaha fii amoon na jamono yoo xam ne ku ne woon masjid dana fi taxaw kenn du ko mën a xam waaye dëkk bépp tey jii ñaan nga nangu la kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulah. ñu ngi leen di nuyu baax a baax di ko tàmbalee ci Serigne Mountakha mi nga xam ne moo woote bis bi du am solo ni ma ko waxee mooy bu ko juróom fekkoon de xolam dana sedd lool lii bokkoon na ji ay bëgg-bëggam nit ñi sax dañuy juum waaye mën naa ne mooy ñaareelu ginnaaw jumaa Touba moo ko jëkk def fii ci Ndam moom ci boppam jiital ko boppam ba ni mu fi jógee ak ku nekk ñemee loolu itam mën nay fàttali moo tax kon tànk yi ngeen jaar da ngeen a fekk fa mu tegoon tànkam rek ngeen teg ko fa loolu nag dañ leen ciy ndokkeel ndax lii itam yombul xajoon na fu bari waaye nag xel mi la yàlla may amoo yéene def ko fenn fu dul ci lii nga ko def loolu day wan ne am nga tawfeex sa borom waaw léegi nag li def mooy ñaanal la rek ñaanal képp koo xam ne itam bëgg-bëggam la yàlla xéer ko ci lu mel nii ñun ñëpp royukaay ga daal ñun ñëpp daal di mën nañ koo jàppe royukaay di ci ndokkeel bu baax a baax nag di ci ndokkeel jullit yëpp it ni ko sëñ Moustapha Diatar waxee jumaa moom taxawuluñ ko ngir seetaan waaye dañoo bëgg ngeen di julli si waxtu juróom yi ni ko waxee di julli si ajjuma ndax loolu suñu borom ñu ko sant kenn amatul lay nag bi nga xam ne yàlla dogal na mu jaar ci loxoom ba mu am fi jàkk am fi jumaa am fi kon mi ngi noonu ñu ngi leen di ndokkalee ñëpp asalaamaaleykum. amiin